Baye Mass fan yii bàyyi nga ma nag. ma la bàyyi. sa diggante yàlla doo ma bàyyi. ma la bàyyi. mais wax ma loolu sama jabar ji lan la wax si man. moom nee na daf la bëgg pii. li nii rek la wax wala. nee na dafa bëgg nga nekk kii mu jiital. ba wax na la ni man la tànn si gars yi. yow la tànn ci góor ñee. mais nag Baye Mass nga yaakaar ne moom du xëy rek bàyyi ma. nee na dootul la bàyyi. di ko ñi jéem a yàq sama diggante xale bi ñoom lu leen dal. xaw ma dañu réew xaw ma dañu possédé. man daal ñii dañ maa jaaxal mais wax ma loolu yow si loo nekk. yëfu dof yi. ah Baye Mass la moo tax nga nekk si yëfu dof yi. moom la jigéen ñi di wër. maanaam su ma la déggee fii ñuy topp foo bi moom la jigéen ñi di gën a wër. ñi fi gën a immature la ñu gën a jox bopp. waaw baax na léegi su ma la ñaanee benn affaire di nga ma ko may. doo ma ñaan ma may la. li ma may nag su doyul. bu doyul ma dolli la. ah yaa ko wax de. ñëwal sax ma dee la. ah Baye Mass yow la moo tax nga bëgg di sonn ci man nii. man dama laa. nga ne lan yow. man dama laa. ala góor ak wax góor dama laa xoolal bés nekk tey yow bàyyi naa la. yow it bu ma bàyyi. bàyyi naa la nga naa ma bu ma bàyyi. xale bi defal nanka. defuma benn nang te bu ñu tasantee di nga xam ne lépp dëgg la. bu ne may dëkku waaye. loo bëgg a wax foofu. maga may daaneel. sama jabar def la dun topp waaye naa ko wax na la bàyyi tout tranquille. na ma baxam. léegi su la bàyyee looy def. naan ci nu mbaxal.